dal leen ak jàmm si seen chaîne Annaba TV comme niñ ko baaxoo xam rek si suñuy chaîne nan la ñuy gérer suñu chaîne YouTube. Donc tey li ñu ñëw jàngalante moom mooy comme ni ngeen ko gisee si titre bi nan la ñuy xamee kii ak kii ak kii ak kii ñoo abonné si suñu chaîne, parce que ñu bëri dañuy des fois dañuy bëgg ki xool kan ak kan moo abonné seen chaîne, bu ko defee ñoom tamit ñu delloo leen jukkal abonné seen chaîne. loolu pour def ko jarul yàggal vidéo bi tamit duñ ci yàgg. li ñu jëkk a wax rek chaque jour moom mooy bu fekkente ne bii mooy première fois ngay seetaan Annaba TV abonné ci chaîne partage vidéo. Donc li ngay njëkk a def moom mooy toujours Creator Studio, ñu bàyyi xel page boobu noonu. Creator Studio bu classique bi laa ko xamee, moo tax donc Creator Studio classique bi dañuy liggéey. Donc Creator Studio classique bu fekkee Creator Studio bêta bi nga yor mun nga dellu si classique bi. Donc boo dellu si classique bi nga seet communauté, donc boo bësee communauté boo ko bësee ba drop down bi wàcc nii di nga gis fii nii liñ bind commentaire, abonné ak paramètre de la communauté ak crédit. Donc yow li nga soxla mooy abonné, donc da ngay cliquer si abonné yi. Donc maintenant am nga page yu abonné, donc gis nga di nga xam ñi abonné sa chaîne ak kañ lañ abonné, ban heure ban date, kañ lañ abonné gi noonu yëpp ci information yi. bu ko defee yow tamit di nga leen mën a delloo njukkal. Par exemple bu la neexee nga abonné ci chaîne bés s'abonné delloo leen njukkal, donc di nga xam képp ku nekk kañ la abonné ci sa chaîne nga delloo ko njukkal. yaa ngi gis ñi abonné sa chaîne ñëpp da nga leen mën a xam affiché plus, da ngay xam kenn ku nekk ak koo xamante ne par exemple di nga ci xamee koo xamante ne day woote woone abonné na ci sa chaîne te abonné wu di nga xam ndax dëgg la wala du dëgg. donc mu ngi noonu noonu la ñuy xamee ñi abonné ci chaîne bi. mbokk bu fekkee jënd nga ci vidéo partage vidéo abonné ci chaîne bi, yeneen vidéo yu gën a am solo ñu ngi ñëw. Salaamaaleykum.